bokk yi ku ñuy wax Yusuf ibnu Ismaayil an-Nabhani di nitu yàlla gu mag bind lu bari lool ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yal na ko yàlla dolli yërmandi ak i ngërëm ci darajee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mi mu doon liggéeyal moom an-Nabhani moomu ci woyefam ak toroxloom dafa wax ne dafa toog di xalaat ci ay bàkkaaram yu bari ak ay jëfam yu néew lool ba waral yàlla teg ko ay nattu yu bari yu rëy ak ragalam ëpp yaakaaram yàlla subhanahu wa ta'ala xamal ko ne ko sa jàngoro jooju de jenn saafara ju ci ëpp njariñ wéeru ci ngeen gi mu def sallallahu alayhi wa sallam amut te wéeru gi nag doon lu dëggu te suñ borom subhanahu wa ta'ala moo ne wabtagu ilayhi alwasila wut leen moyen bu leen yóbbu ci yàlla maanaam sàkku leen ku leen jokkale ak seen borom subhanahu wa ta'ala te amul benn moyen bu gën a mag bu gën a gaaw bu gën a wóor sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ngeen ngi mindeef moom la yàlla gën a sopp ci lu bind moom an-Nabhani moom yi nag daan ne looloo tax mu wéeru ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal sunu sëriñ cheikhuna alxadim radiallahu taala anhu nee na sunu borom subhanahu wa taala moo ko won sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam maanaam moo ko joxoñ sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wommat ko teg ko ci loxoy yàlla tabaraka wa taala moo tax mu ne dallani allahu ala muhammadin wa qaadani muhammadun lissamadi cheikhuna alxadim kenn nattablee tudd ne dundam gépp ci lëggéeyal ngeen ngi mi def la ko jeexal di ko tagg di julli ci moom di tasaare diineem ji dara nekkandoo wut ak sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xolam mahad mahabbatiyan muxtaara sayyidana xubbin magaani wal ahlina wala walada amul lenn lu am place ci xolam ndax sopp sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko fees dell bokk yi gaay yi yàlla yi dañoo xamoon ne benn bunt rekk la yàlla am muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mënoo wër ba gis ab poqundal boo mën a jaare moo tax góor yàlla yépp ngoyoon ci moom di ko liggéeyal الشيخ محمد البكري الكبير رضي الله تعالى عنه نينا ما أرسل الرحمن أو يرسل من رحمة تسعد أو تنزل في ملكوت الله أو ملكه من كل ما يختص أو يشمل إلا وطاح المصطفى عبده نبيه مختاره المرسل واسطة فيها وأصل لها yaalamu hada kullu man yaqilu mu ne sun borom tabaraka wa taala jépp yërmande joo xam ne sotti na ko jaamam moo xam ci asamaan wala ci suuf moo xam muy yërmande ju mu jagleel ak xeejjam wala yërmande ju daj mbooleem mbindeef yi lum ci mën a doon rek sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral te ci moom la koy jaarale muhammadul al bikri nag nee na képp ku am xel loolu ump la bokk yi képp ku yàlla nar a dimbale faaw mu joxañ la borom guddi gi di sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam faaw mu xiirtal la ci moom faaw mu tàbbal ko ci sab xol anas radiyallahu taala anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam wax na ne laa yuminu ahadukum xata akuna ahaba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nnaasi ajmain mu ne kenn ci yéen
du gëm yàlla mukk fi ak gën a lu ma ko waajuram fi ak gën a lu ma ko njabootam fi ak gën a lu ma ko mboolem nit ñi mooy li ñu waxoon léegi ci li Cheikhuna al Xadim radiyallahu taala anhu wax ne sopp gi mu sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam àgg na ci sopp laneen amul ci xolam place loolu nag bokk yi mooy ak njullit xaqan loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax bokk yi jaami yàlla yi ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy rawante kenn ku ne sa daraja mi ngi aju ci li la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaral fi mu toll ci sa xol kon yàlla nañ koy gën a bëgg nooyu gu ne bokk yi assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nag muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina tax a sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te amul kenn ci gaay yi yàlla yi ku àgg ca yàlla te fonk du woon assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu ñuy tax a sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam war nañ koy saxal waruñu caa jóg senn saa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ëpp looy julli ci man maanaam ku ëpp looy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam yaay gën a yey ci man maanaam yaa may gën a jege te jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jege yàlla tabaraka wa taala bokk yi ginnaaw kàddu yu gàtt yooyu ñu wax ci ngeen ngi mi def sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëwati rek ngir dénk leen dénk sunu bopp te dénk leen yéen tamit bokk yi dafa am ca gaa yu baax ya ku doon dénk mbokku jullitam ne ko ij'alil hamma hamman waaxidan hamma liqaa'i llahi azza wa jalla hamma al-aaxirati hamma al-wuquufi bayna yadayhi yawma idin tu'raduuna laa taxfa minkum xaafiya mu ne ko maa ngi lay dénk nga def sa yitte muy lenn te mooy ëllëg yawmal qiyaam boo dajeeg sa borom na nga war a taxawee ca kanamam ak mbooleem loo mas a def baa nga wax ko ak lu mu tuuti tuuti yàlla subhanahu wa taala moo wax ne bés boobu lu ma mas a bind da nga fa teew dara du nëbbu nag lépp a naan fàng loo mën a yittewoo lu dul bañ a am gàcce ëllëg ca kanamu borom bi neef yi yitte jooja yitte ji ñàkk solo la amul lenn lu la war a tiital wala mu lay jaaxal wala muy doon sa njàqare lu dul loolu kon mbokk yi dunduk àdduna gi bu nu ko def suñu yitte ba mu ñuy fàttaloo àllaaxira àdduna amul solo du ñu jóg ci da ko fàttali sunu bopp te dinu ko fàttali yéen tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na law kaanat ad-dunya taadilu inda allahi janaha ba'uda ma saqa kaafiran minha sharbata ma'in mu ne solos àdduna maanaam valeur am fa sunu borom subhanahu wa taala bu ñu ko peese woon ak laafu yoo kese ñu gis ne tolloo nañ kon yéefar yi du ñu ci am lu toll ne guuxum ndox lépp lay jox jullit yi loolu di wone ñàkk solo àddina sallallahu alayhi wa sallam nee na ma dunya fi al-axira illa kama yadau ahadukum asbuahu sababata fi lyemmi falyanzur bi ma yarji mu ne àdduna boo ko doon méngale ak àllaaxira mi ngi mel ne boo tegoon sa baaraam ci benn doomu pataas bu ñor daldi teggi la cay taqee na muy néewee noonu la àdduna ñàkke solo boo ko méngaleek àllaaxira sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana niyatuhu talaba al axira jacala allahu ginaahu fi qalbihi wa jamaca lahu shamlahu wa atathu dunya wa hiya raagima wa man kaanat niyatuhu talaba dunya jacala allahu alfaqra bayna aynayhi wa shattata alayhi amrahu wala yaatihi minha illa ma kutiba lahu mu ne koo xam ne yéeneen jépp mooy sàkku àllaaxira dara yitteelu ko lu dul ëllëg
yàlla dina def am koomam ci xolam muy ku doylu lool dara du ko góndi dara àdduna du ko tiital ba muy fërri fu ne mu daw jëm fa ngir alali àdduna yàlla da koy dajaleel lépp yombalal ko àdduna dikkal ko sukk fi kanamam jébbal ko boppam mu ne waaye ku def yéeneem jépp muy sàkku àdduna rekk yàlla day def bëtam yi du gis lu dul ak ñàkk mu di ko ragalloo muy daw waxtu wu ne ngir dajale ak barile alali àdduna xelam du dal mukk lu mu am di gën a bëgg a am ba tax na du am noflaay mukk te xamul ne du jot ci lu dul li ko yàlla bindal ci wërsëg kon li wér te wóor nga war ci am yaqiin mooy ne yàlla moo yor wërsëgu jaamam du jaawale mukk di ko jox keneen kenn mënta lekk sa wërsëg te doo dee mukk te jotoo ci li la yàlla bindal ci sa wërsëg lépp wa fi samaai rizqukum wa ma tu'adun wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala allahi rizquha kon nit ki lu muy tiit di yàkkamti di daw bay daanu ci loo xam ne yàlla bind na ci azal ne dina ko jox te yàlla lu mu wax dëgg la lu mu wax rek def ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna rizqa la yatlubu al abda akthara mimma yatlubuhu ajaluhu mu ne jàmm bi ni ko dee di wutsee nu ko raw fopp la wërsëgam di dawee di ko wutsi kon nim la leere ne faw nga dee na la leeree noonu ne sa wërsëg faw nga jot ci bala nga dee moom ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne law anna ibna aadama haraba min rizqihi kama yahrabu min al mawt la adrakahu rizquhu kama adrakahu al mawt mu ne doomu aadama bi ni muy dawe dee bu ko doon dawee wërsëgam di ko làqatu ngir bañ mu agsi ci moom faw mu dajeeg moom ni nga xamee ne faw dee dikkal ko mbokk yi yàlla lu mu wax rek dëgg la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit lu mu wax dëgg la yàlla moo ko taggee wa ma yantiqu anil hawa du waxe bakkanam kon loolu ñu wax ci wërsëgu jaam ku ko gëm adduna ak alali adduna duñ la jaral wuruj duñ la jaral njumlang duñ la jaral naxaate duñ la jaral wor duñ la jaral sàcc duñ la jaral faat bakkan duñ la jaral fen duñ la jaral yàq sa deru morom la ngay amee ca yooyu yépp nag danga yàkkamti rek waaye boo muñoon mu dikkal la ndax li nga war a am kenn mënu la ko xaj li nga wërta am tamit kenn mënu la ko jox te yenn pexe mënta tax nga jot ca kon jërul ñaaw jërul yàq sab der jërul way wu ñaaw te loo mën a def fi lay des kenn dootu ko fàtte nga dajeeg nag sa boroom war koo layoog moom layoo koo ka nga jëflanteel jëf ju ñaaw jooju loolu nag di lu mat a bàyyi xel bokk yi xaq dis na lool man ngay def say li xóor nag dara fekk gula ca nga jàpp ne mën ngaa wéy ca loola waaye maa ngi lay xamal ne yàlla ku màndu la te dina àtte diggante jaamam ñi lu mu yàgg-yàgg bokk yi yàlla day seetaan léeg-léeg ba nga jàpp ne dafa amul soxla ci li ngay def walla ki ñuy lor dem ba saalit jàpp ne yàlla amut walla yëgut li koy def subhanahu wa taala waaye maa ngi lay xamal ne dëgg la yàlla ku mën a seetaan la waaye buy saafara mbir mooy raw melax bokk yi kon gannaaw ba ñu dénkee suñ bopp te dénk leen yéen tamit jaamu yàlla noo ngi dénk suñ bopp te di leen dénk yéen tamit liggéey ak doylu bokk yi liggéey dina tax a sàmm sa ngor liggéey dina tax a am dignité bokk yi nit ki fii ak mi ngi dund faw muy am ay yitte
faw muy am ay soxla te bu leen munta fajal boppam faw mu sàkku ko fajal te loolu rafetit ci dëkke ko te bokk yi yàlla rekk moo bëgg ku koy ñaan waxtu wu ne yàlla rekk moo dul yokkat ci maye moom rekk ko mën a dëkkee def dafa bokk ci matadik nit boo ko dëkkee ñaan rekk soof ko bu la dee mayek bu la mayetu mu dal di doon nag ak ñàkk fayda ci weer sa yitte fu ñu lay jéppee te nag wax dëgg yàlla ñaan moom mënta ànd ak fulla mënoo di ñaan ba noppi di jaay fulla bokk yi boo nangu wutal liggéey tamit te bëgg say mbir di dox nga bëgg di sagu bëgg lu waaye am nga am ko faaw nga def lu neexul yàlla lu mel ne wuruj njumlang sàcc naxaate te yooyu amuñu mujj gu rafet te sunu borom subhanahu wa taala danoo digal muy lekk lu lew lu teey te sell yaa ayuha nnaasu kulu mimma fi l ardi xalaalan tayiba te bokk yi dara gënuta lew li bàyyi ko ci li nga liggéeyal sa bopp te liggéey ba doon lu dagan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa akala ahadun taaman qattu xayran min an yaakula min amali yadihi wa inna nabiya allahi daawuda alayhi salaam kaana yaakulu min amali yadihi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn lekkut ñam wu gën ñam wi bàyyi ko ca liggéeyam dal di ne yonente yàlla daawuda alayhi salaam lam daan lekk lépp ab liggéeyam a ko may Seydina Daawuda alayhi salaam mën nañ ne ab tëgg la woon yàlla mayoon ko ci defar ci weñ lu ko soob lam cay amee mu di ko dunde di ci dundal ak njabootam xadis boobu di wane rekk ne nit ki munta dunde lu gën a lew li mu liggéeyal boppam sunu sang bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yërmande jàmm di ngën gi mbindeef ki tax ñu bind lépp da daan sàmm ñu di ko fay niki noonu yonente yépp alayhim salaam niki noonu saxaabatu rasul radiallahu anhum ñoom ñépp kenn ku ne amoon na ci lu mu doon yëngu lam cay amee ci lu lew mu di ko dunde di ci dundal ak njabootam loolu day wone solo fàggu lu lew te fàggu lu lew mooy wut ab liggéey bu dagan la nga cay amee lu mu néew néew nga di ko dunde di ca dundal njaboot gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na utlubu rizqa fi xabaaya al ard danenu sàkku leen wërsëg ci xéewal yi yàlla nëbb ci biir suuf loolu di wone ne sabablu dafa baax ci jot ci sa wërsëg te sabab bi mooy yëngu ci dara maanaam wutub liggéey bu dagan la nga cay amee lu mu néew néew nga di ca dundal jaboot gi di ca dundal sa bopp Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na talabul kasbi faridatun ala kulli muslimin mu ne liggéey bu dagan booy sàkkoo looy dunde farata la ci bépp jullit loolu wane na ne kuy ab jullit rekk war ngaa wut ci looy yëngu lu dagan ngir sàkku ca lu lew looy dunde di ca dundal njaboot gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na tamit ne la an yaxuda ahadukum ahbulahu tumma yaati aljabala fa yaati bi xazmatin min xatabin ala dahrihi fa yabicaha fa yakuffa allahu wajhahu xayrun lahu min an yasala annaasa aatuuhu aw manacuhu mu ne kum mën a doon ci yéen jël ay buumam yéeg ci montagne taxan fa matt ba am caw say takk ko teg ko ci digg ginnaawam gii ñëw ci dëkk bi jaay ko moo gën ci moom fopp muy ñaan nit ñi buñ ko mayee ak buñ ko mayut ndax liggéey boobu nee na yàlla dina ko ci sàmmal dignitéem te wax nañu ne loxo bi maye moo gën loxo bi ñaan xadis boobu day wone rekk ne waruñoo xeeb benn liggéey bu dagan di wone ne ab liggéey bu dagan lu mu nuru lu ñàkk solo la nga cay amee lu mu xeebu moo gën ci yow fopp tàllal sa loxo bi di ñaan nit ñi kon bokk yi
yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax nañu ba tey ci liggéey ci xadis yu bari yuñ mënta indi fii ndax xataay bi kon waruñoo xeeb benn liggéey fii ak ña nga cay mën a amee lu lew lu ñu dunde di ci dundal njaboot gi waruñoo jommale suñ bopp tamit liggéey ak daraja jum mën a doon daraja joo mën a am ndax dara dafa gënuta lew li nga liggéeyal sa bopp bokk yi kon lekk lu lew lekk lu lewut ku koy def say jaamu yàlla def ko nangu biir bu lu xaram nekk lu baax lu borom def defu ko nangu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne walladi nafsu muhammadin bi yadihi inna al abda la yaqdifu luqmata alxarama fi jawfihi maa yataqabbalu minhu amalu 40 yawman wa ayuma abdin nabata laxmuhu min alsuxti walriba fannaaru awlaa bihi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waat ci yàlla ne jaam bi bu dugalee ci biiram ñam wu xaraam maanaam bu lekkee lu xaraam deeful nangu jëfam ñeent fukki fan mu teg ca ne jëmm ji nga xam ne dafa màgg ci lekk lu xaraam ci sawara la gën a yey maanaam du dugg àjjana ibnu abbas radiallahu anhuma nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yaqbalu llahu salaata mri'in fi jawfihi xaraamu mu ne yàlla du nangu julli ki nga xam ne lu xaraam dafa nekk ci biiram ibnu abbas radiallahu anhuma wax na ba tey ne dañoo jàng aaya bi ci teewaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy yaa ayuha nnaasu kulu mimma fi l ardi xalaalan tayiba saad ibnu abi waqaas jóg ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ma yàlla def ma may ku muy nangu ay ñaanam maanaam lum ñaan rek yàlla nangu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko saad saw ñam nay daganta lew kon yàlla di nangu say ñaan maanaam boo dee lekk lu dagan te lew boo ñaanee yàlla nangu ko loolu kon di wone ne kuy lekk lu xaraam yàlla du nangu ay ñaanam te bokk yi li ñu yàlla wërsëgale nañu ko doyloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla dina nattu jaamam ci wërsëg wu néew wu mu ko defal bu gërëmee yàlla ca loola te doyloo ko yàlla defal ko ca barke gën a yaatal wërsëgam bu ca gërëmul yàlla nag dal di koy xeeb ñàkk koo doyloo yàlla xañ ko barke kon lu nu mën a am lu mu néew néew nañ doylu te sant yàlla bu baax ndax mënoon nañu koo xañ ba noppi nag xiirtal ñu bunt bu ne ñu mbëkk ko bunt bu ne ñu fëgg ko te duñ fa amee dara te lu ñu am lu mu néew néew tamit am na ku ñu tane ku ne siiwa am li ñu am mbokk yi liggéey tamit mooy jëme kanam am réew du dox mukk te ña ko dëkke nanguwuñoo sonn ñu bari dañuy bëgg a am te duñu sabablu ci lu dut ay pexe comme ni ko ñenn di waxee alal de su ko liggéey dañ koy lijjanti man de jàpp naa ne boo nanguwut a liggéey bëgg koo am moom alal ciy pexe ak lijjanti bis dina ñëw ngay sàkku la lijjanti kon mbokk yi ku amut ci lu mu yëngu bu mu xeeb dara na doon lu dagan rek te ñuy dimbalante ci sun biir dimbalante gi nag mooy ku am looy jënd wala looy liggéeylu te am ci yéen ku am marchandise mooma wala mu man liggéey booba jënde ko ca moom wala nga liggéeyloo ko yow mi ñuy jënd ci yow sam njaay bu ci dugal wuruj bu ci naxaate yow mi ñuy liggéeyloo del wax loo man tey def li nga dige jàppalante ak dimbalante moo tax ñu taamu leen kon bu leen wor mukk bokk yi ñu baamu ko rek ngir fàttali adduna amul solo xakim ba dafa waxoon ne addunya la tastaxiqu almunafasata ida nafasaka annaasu ala addunya
fatrukha lahum wa in naafasaka annaasu ala al-axirati fa kun anta asbaqahum fa inna allaha yu'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti al-axirata illa liman yuhibbu mu ne àdduna yooyu njëkkante bu nit ñi di njëkkanteeg yow ci àdduna bàyyee leen ko bu ñuy njëkkanteeg yow nag ci àllaaxira yow na nga leen raw mu ne yàlla dina may àdduna ku ko soxla ak ku ko soxlawul waaye yàlla du may mukk àllaaxira ku dut ki ko soxla bokk yi àdduna jërul rawante jërul ëpplante jërul dàq bay daanu ana borom alal yi fi nekkoon ak seen kër yu rëy seeni oto yu rafet seen jongama yu taaru ana buur yi fi nekkoon ak seeni nguur yuñ jàppoon ne du jeex mukk ak seen doole ju bari ana borom daraja yi fi nekkoon di kawe kawelu ñoom ñépp fu ñu mujj tey ci biir suuf rek ñépp di dox seen kaw te yóbbalewuñ dara nag loo fi mën a ëppalante ba jàpp ne doo jeexal bés dina ñëw nga wéet foo xam ne di nga rëcc loo ko doon amee muy sa bàmmeel kon àdduna ku koy xëccoog yow bàyyee ko ndax waraakoon rekk la fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxaruur wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu